Salam alaikum mbokki Gambie, salam alaikum mbokki Senegal, mbokki Afrique, mbokki aduna bi yeb fansi ta ajay ñu ngi leen di ziar yeen ñepp bayima ken ngeen di setan Tora Lasan TV ta aja nak dafa joge Senegal ak Tesla ñew sessi ñu fi ci Gambia ñew wara at bena movie fini ci ñom sekanda nan ak yenen groupe ci bi Senegal fi legui dana len baye ngeen mo introduce sal bopam mom moy kan inshallah kan karam assalamu alaykum moko Gambia ma ngi len di bege lu bari ma ngi len di ziar di len magal te di len warma lat lu takko di wax ni amna mbekte lol ñew fi ci Gambia sa fa lekkon sama rew sa yuma toge damay wax man kagn lay tuddu ba tek sama tak Gambia tellement ka Gambia ba ma beugal sama bop man man ken forcer ma Gambia man ma beug wa Gambia ci bopam man beugal sama bop ci sama bir xol waaw mo bu tay dama am bitté mo xamanteni ni fuko nit tak wessu na fofu ndax ko don ñaan yalla dundum yalla tek tankam Gambia kon bu ko fi tege dakoy sante wat suñu borom dakoy sante wat suñu borom waye reccu ma nak limako dima fi tek sama tank mu fi beugewon tek sama tank ñu fi tégué sama tank dafa melni wa Gambie da na tok di ba xaar ci seen bax seen woyef seen bëgg nit yëg nit ba paré yar dafa am Gambie xalé Gambia dañu am yar wax dëgg yalla may bëgg nak di leen ñaanal jamm yok ak ndam content na dal content continue ya kenn du wa Gambia people ay love Gambia wa dama content sama xol mi ngi sédda ba di man ni ko ana ka mo la la mo la mal jey la rasta nga wa lay wallahi ba tentu la mal jey la Allah tamil atol yalla ngal ma alay woke amin jaata kenn ya ani ko do ni la ngey sos nte dro le ko nte dro wa xol bu sedd rek comme ni mo koy waxe sa suné di bek sama contentement ci Gambia fi non content continue la di bek sa suné di wul bëti kuy bëgg di dox di bek di xaar wa Gambia di xolal sama xol bi frigo mi ngi melni walagu mbott wa may jël la barki rasulullah ki kala nay neex Gambia neex oké tanda la ci Gambia ken di yow ci mim rew barki yoni li wax ci Gambia xana neex ak di joy ci dubu gatt yalla xamne ñi ngi dem me xol yépp ngi fi ak yalla jamm yalla pe té lor moy doom adam jamm amé pe amé rek wa salaam wallah yentamen amul len mon joggé be Sénégal ngir ñun kété amé li la dekk na contane nañ dekk ndor bu rafet ni la contane nañ ci yeen bu baax ba legi man nga askan yi sa tour inshallah nak lolou waxon nañ legi ma ñu baangi tuddu mama ñam mais ñu gën ma xam ci pièce bi ñuy wax adja ta adja waaw man la ta adja ñu gën ma xam ci ñi ma xamé jotta xamé tuti mëna na ci mensonge lañ ma xamé entre copine ma di ci nek awa sek lebi la may jax waaw suma waré ay di fi sama la do dem do ko defati do ko defati ya ma nak yi ni kërëm nga ko faale yow chief yow dañu bolé yessa danga tan yessa dañu bolé yessa mo ko ci mo ko ni ni nga rasama ndé wa muy jéglu nak ci cadeau gi muy ma ci yoron sentir bi wa ma ci yoron sentir bi way fofu mom aya doore jéglu lepp wa dafa am muy wax rek dafa am muy wax rek dafa am muy wax kon ci deug yalla lolu mo ma ci tubu baxa bax waay li tax nit ñi xam nga mën na né loolu mom ci la bok légui yow kay nga tambalé di art theater waaw man album bima ci nekké suma jumul mi ngi bëgg def yu ton yag na di top art vraiment yag na ci loolu ndax daf ma jaral xif ci àll bi jaral ma mar ci àll bi kon man dama bëgg art dama ko bëgg waaw lu ma ci sentu de mais sama bëgg bëgg ci art lu ci ñew rek
ma santé ko sun borom fam ne dimbalu yalla la mu fekk ci ma ci lima bëgg kon bëgg dara gëm ko rek mo ñëk woor avant tout man dama bëgg ar ci bopam vraiment sa dugg ci ar dafa am ku la wax ne kay dugg ci ar ndax ya ko bugal sa bop ak bo duggé ci ar bi ndax da nga jëk jëk rek feñ ci caméra ndax dafa am entraînement en équipe bo ñëké féké boba comme gaay liñ dé wone am lu fi xew gaay dem door touti ñëwaat féké du caméra dem ci école yi dem ci yenen dékk yi village yi difa défé daal ndax wax ñu touti ci côté yi xam sama digënté ak ar teubuma teub rek ñoo dugg ci ar dama jëk daan tok suma sam tok di waxtaan ak sama famille gënon ci xawa nek xalé ndax mën na ni ma ci mak mo buma dé ñaar ci layam mais dañ daan bima sa wax dara wala ñu xawa melni ñu xawa jaxaso ci xawa stressé damay ñew réelé réelo len parce que man bëgguma ko jaxaso bëgguma ko waaw bëgguma ko stressé da damay ñew bëggé len bëggal len ñu ré ré ñom ñepp ci sama wajju bu goor yalla nako yalla yërem ak sama wajju bu jigen ma diko ñaanal yalla mu yag fi lool momi teuwer wax deug yalla day wax mama munuma la muy man mara jur way munuma la muy mama dal yalla nga den ndax dama len di reelo ba sama mag yeek yeb voilà ci bir lool nak dañ may top di wax na ma yow yo li nga wara def defoko de xam nga sama ben xarit bo xamne mang koy nuyu au passage ñukoy wax fatkan mi ngi extérieur ak jëkërëm ci bopam cheikh ndaysan suñu ma sant tok rek da ngay deg mo da nga wara jëj ci théâtre mom jëkëndi ci mom yow li nga wara def ci defi woko da nga wara jëj ci théâtre rafet doy mu bari ñu xamne dañ ma ko doon wax tamit nak parce que sa jëkër dañ ma ko doon wax tellement sama jëkër mom ndaysan mom talibé la talibé cheikh la wala jëk talibé cheikh bo xamanteni ni buma sante yalla julli ci yonenté bi mom dama ko ci tek waaw parce que luma am ci ar rek mom moma jappalé fuma meunti di egg tay ak lu mu new di ñaan yalla mom xeb doli mom moma ci jappalé waaw wax deug yalla mais bëgg bëgg doomu adamay la ñuma ci daan pousser dama ci pousser ba ben jour ci ba jëk duggal ci théâtre dafa ñew sama kër mako wax ma xaw ko ki après mu ñew sama kër indi fa équipe bu caméra am ko yépp bima len indé fofu fekk ma gungé ay kan ñu woma dem Babacar Ndiaye mi ngi sa kër ak ay caméraman affaire yoy non mané ci ñu jox mako mune ma yow lo japp diñ ko bañ ñu da ngay ñew parce que da nga wara jouer top ma ci ci la mu jox né gal gi man bay ma may fi tam xamna ku may xaar kër ga ci la ex sama kër fekk ñepp tok ño xamne xam nga xamoo len mom seul nga ci xam day xawa yéme nga ñew diko wax ah dédé nangam nangam day melni lenen la fekk xëñ yow waaw mu ngi non légi nak ma la taxaw ak ñooñu ñu waxtaan ben escarche bu ndaw ñu jëlo mako parce que dañu ne ma rolu gëwel lañ bëgg ñu def ma fa ben tasu kat xam nga ci teunk rek ma wax ak ñoom koku ne man bala may fay sama xaaliss ndax loolu la ko wax dama ne ko bala nga may jouer dama may fay mu ne ma man tamit duma jënd jaan ci pax duma la fay taxawma lo mëne li nga mëne la bëgg xam fofu mëne bëre jop ne ko yaaya bi mi gën Gambie jëral nako lu ne mama mbay begal ay fam sam lu ne la ko jaral yeey dama koy dag c'est la première fois ma def ko affaire bi dali indi li nak tay wa mo bolé mo ci équipe mo ma nek ak mom ben instant nak ba goudi yi ma tollu ni ma ngi 47 ar Babacar Mbay borso moy suñu maître en chaîne ñun mom lañu nekkal mu ñu tégaat ci yoonu ar duñu wan du yoon bi duñu jappalé ci buntu yi ñu xamal fu ñu tek suñu tank na nekké ci lolu nak sa xit na ko question bi dafa xawa gudd tuti fa pontu bi xam nga rek ngeen déggal ma ni la na graw graw ok wa ci bir lolu nak li tax aduna xam ma ci leyla ñu ni joggé la dafa ngi ci man yalla sét na mënu ma li ma def ni xam kat ko ma dox ma def waaw yag na ko wax sax mom leyla du wax jang yaan do ñox ni do ko xéral bi sax do ko xéral sëriñu do ko xéral soxla Magrema ci contrat Senegal deug la ñu xamna ci dara ñu sama ne yaay ci tournage rek
ñu nekkon di and bi dara dul dara ba dara dul dara lañ nekkon di and muy sey sama ginaaw kër ñu bokku lepp nak du def luma xamul du def luma yegul lu muy def tane nekkuma ci do am lu ko neex mo xam xewu domam ba ci premier kala domam xalsi man la ko jox sama sax la nekkon ba jour bu ñu waré premier kala lepp sama sama loxo la ko jaar li ci la nak jikki jikki nan la yow dafa am lu ne ci yow dang ko wara genné té mama bobu xamul ne sama ma ngi koy suivre munim li ne ci yow fo wara genn dima ko topé ba ci loolu luma xëccé indi ma yes Dakar réccuma ko may ni tam djibi au passage am ma xadi xalé bu yaru bobu xalé bu baax bobu talibé serigne sali bobu mang koy ziar bu baaxa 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 ba di wax ne réccuma lima sama mag yu boy fofu muy leyla muy ko ñak ki ñam muy wut ko oef soy wut garbi soy wut ko ñak ki ñam jappal leyla barki sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam bu nekkulon ci mom man duma ko soor jé namu ma ci bu jaga ndax suma ko namé dama koy togg sama dom dank bu le bi ndax seen loxol doxam ci tu ma ngi jéggulu sax ci kaddu bob mais dama lay xamal li nga xamné mom non la mel fofu lay waxé ku woyef la ku bax la ko xamné du sul danal leyla day genn danal iñaanul soxol barki mam seyna fall waaw kay e legui ñaata cassette nga defa gum ci ar bi wa ci ar sama cassette yi nga xamne mom ñeuk genn koku ay séquence yo xamne mi ngi daw ci YouTube bi biñ ci dalé daw ak légui mi ngi bëgga yak sax mi ngi ci YouTube bi Lang TV fofu yépp bo xolé ba ci 47 ar so duggé da ngay gis sama séquence so do ki so amélien bi rek té ko mënti soxlé sama ko li sama numéro wala mala koy jox so duggé nga wër sama séquence nga xol ba fofu la jaaré Baik CCTV. Mm. Inshallah tay ñaan yalla passé fi la. Légui dama gis demu bolen donzé dafa am rôle bi comme nga nek nit ko xamanteni nit ku jafé la nit ko xamanteni day ñew di jaxasse ak kër. Légui fancy yeneen say dañ dé sétane yaakaana li dëgg la té danaka sax lool lañ ñoo acté ko reality ni ñi xamne li lu am la legi fancy ñu xamanteni comme dañu tok sétan ko ñuy sa ñale di sa ñale di ko jappé lo xamanteni comme bañ nit ki so ñooñu lan ngeen ci mëna wax ak yow sa yek yek lan la ci waaw lan ngay dundé lolu waaw lolu en tant qu'artiste duma blessé parce que artiste lim bëgg moy tay buy jouer rôle bo xamné comme rôle bi nga wax la buñ ko xolé nañ gis né carrément rôle bi mu joxé lo mom la daal nañ atté ah mom la bo démé mom la mom artiste bi lool la ci soxla mais tay bu jouer ba paré nit ñi sentir ñu lim jouer loolu da koy dañ nekul ko metti lay gis né comme artiste am dess la en tant qu'artiste du né man ma mel non fofu aja day jouer rôle bi nga xamné ma fekkentene bi na fekk dafa nek ci mom te rakam di sey te rak ci jël ko def ko yaay seyam du soti parce que na fekk lu digal kenn du bax fofu lool la doon wone mais boudé man en personne sama jëm ñi ma xam ba xam xam nañ ne man dama am lu may dund dama am fuma ne wa dama am fuma ne diko dund diko yek waye ci bir lolu wa damay jangale parce que artiste la wa kay tay bo soxla won mo wara doon manam ku andul ak xelam damay def yefi ku andul ak xelam nga soxla won tay ma nek yaayu exemplaire ci bir keur gi ñu war ma way bu ma ñewé talibi gogu lay indi lolu nga soxla wa kay nga soxla leneen ma dem ci leneen parce que artiste la dafa wara complet dal te ma bëgg ma complet nak dara newu fi nak dara nekku gu fi mais bëgg na dara na fi te ma ngi tagal loxo kep ko xamne man ngay doli dara ci bobbi rek lo ci doli rek doy ndax sama bëgg rek lu leen bëggal gis na tata lay la bum doon ci dem na ben moment bo xamanteni man da ko rolé bopam ci joy bi mo ma dem ci ñaw ji ba ma ak ba na dama lay pandu ndax bu dem ben fa ci ko na ci bu ko na ngi ci ko be mo dugg ci bir yow atam ke xarit boba yow la nga sentir sa bop
wa bobu dama am nité waaw dama xol bi sét buy parce que nit ki li nga nek dang cey bank ba dama né bo dé na délman di photo lu jey bo dél tox dé fop parce que lolu ngay def comme ça bu bo taxawé diko bayyi dang koy bayyi té yalla tax parce que ñukoy def dafa dëgg woon ci yow man limay def muy art bo mo ron def lu dëgg lu ci man limu gënné jox mako lolu la soxla woon muy joy yoyu ndax joy yoyu limuy xamlé dafa bari limuy jangalé dafa bari ndax man lima koy def ak lima ko indil mak sama rak ndax ku ne xam nga ne danaka awo yi son nañ en général dañu nango sey ci ñima ko saña wax nangu nañu mu nangu nañu son nangu nañ mu deugar bi lañu am genné ko def ci kër gi day metti ba nga gis ku jaay takkayam def ci kër gi mu metti ba nga gis ku jaay yéeram def ci kër gi jox ci kërëm ciir légui nak top ba bu ñëwé melni man dina indi façon bu né façon bu dé lolu nak mo nek lo xamné danaka bari na fi moy li nga xamné moko metti mom parce que dag na ci seyum lu né eulbeutiku encore man ma ñëw indi ko fitna ba xolam jeex rangoñam wat mais lu ci mën ci doon rek mi ngi ci kanam ay daax ndax def ko lu bon mën ta am lu baax kenn du jip kaani buti suugal li nga di rek ngay buti ndax lu way rend ci sa loxo lay nacc legi yow sa role bo jël xam nga role bon nga fa jël legi ño xamanteni comme sa mass ni ño nek di jangal lolu ñooñu lan nga leen mëna advice lo xamanteni def leen di wéccé ñu doon nit nit ku baax ok li ma leen mëna wéccé moy sey jaamu yalla la mbax daf ci am solo djub daf ci am solo deggu ci sa digënté ak sa borom kër daf ci am solo nga sey ta yalla ay kessa tax daf ci am solo muy fogg nga muñ tay mu neex su bobu nakari man li nga xamne dama koy dund man suma day bay wax lu lay wax parce que tay man nañu xey jox la jinni suma ñu xey feug ay poosu kesse mais re ba nga rewon bañ la joxe jundi buñu xeye lamb poos genné wuñu dara na nga rewé non duggu yewi xëc sa armoir am lo genné jox ko ne ñu tek ci ndi ci bi ëtt bi nga def rek sa jëkkeer mu nekk nga and ak mom kaf ak re xëc ci njabor gi taf ki sa bop di len continuer di len jangal adina nango muñ nango maam jël ñetti nopi yi teyé ko bul dem tok na nopi nopi na toujours nit ku nekk do ngay jigen non nga wara dundé waaw santal na rek yow waaw nopi nopi na bul dem tok na waxal kon waxna légui diganté Gambie ak Sénégal ar bi nok gissé waaw Gambie ak Sénégal danaka mën nañ né tamit ñomit ñu koy dundu ñu koy dundu bëgg nañ ci ñomit yegg fu sori sori ñu leen di dégg fu né té ñom ñi ngi ci parce que dama nan sétan sen film wa Gambie muy wone né dama bëgg wa Gambie am dama leen dan tok di leen sétan amna bo xamné dama yi faté touru série bi mais nit ki mi ngi ci dof jëkkeer ji trahir ko ak benen xaritam té nit ki doon wër ci mbéddi di fujeul doom fawkay yi diko té di woyendu ci mbéddi té mu xéss waaw di wër tour bi lay faté jëkkeer ji dafa ñuul ni waaw dafa ñuul ni waaji xawa am bëtt damay faté touru film bi mais jappon na ki bi sa yu commencé dama ko am sétane vraiment di leen di rafetlu tamit seenu artiste parce que ay artiste ñu ngi fi ay jambar ñu ngi fi ay gayne ñu ngi fi di leen wax japp leen ñun ñëpp lañ andalo japp bu baaxa baaxa baax day baax ndax fi moy Sénégal fé moy Gambie moy fuma joggé dama leen di xamal né rek ñaari ben la ño bokku nday ño bokku bay waaw ñaan yalla doole taxaw amen doole ñoo sutural mais Gambie gi mom damay ñaan yalla jamm sax fi dak dak fi ñaan yalla bi fi jabaté li ñew ba adama baro utal ma fi kër nak kër la soxla adama baro waaw kay la première dame ah dama bëgg ñu dëkk ci Gambie dé yéne xol rek inshallah bëgg na ko nak jeexna inshallah lool dinañ ci contane trop légui lan ngay wax artiste yi artiste Gambie ño xamanteni ñu ngi jog bé paré yakamti caméra ak ño xamanteni jog nañu waye sen acte dafa dess lool ñoo lan nga leen mëna jangal ñoñu mom toujours lima len di doli rek moy limay ñaaxé sama bop muy doomi mbeur
da ngay jangi beure ndax yag yag dess na la ñam amna lo xamne bu fekke da nga ko bëgg da ngay dem diko nango jangi bul top top rek créer sa xalaat doy la rek nga daal di ñu bëgg exploiter dedet wëral magum aar yi nga xamne xamnañ aar yag nañ ci seen façon neex na luñ koy dundé neex na la bul tendance ante ak ñom dedet da ngay ñew top seen ginaaw di leen laaj di dund ak ñom di ñu lay entraîner ci lool parce que li nga xamne mom mo wara am ci art moy di def fexé noko maîtriser no def dank ba maîtriser parce que yeen say da nga def lo xamne tan ni ki nga xamne yag na ci xamna art da koy xol mais da koy sañu na la parce que nam ci est ce que werna kon lool lepp dafa nek ci dem diko geussu baña teup teup créer ko jarul yakamti caméra jarul yakamti tar tok bala neex day bar su ko defé soko yeké rek day xej fepp day neex wa ñu bayyi baña yakamti té ñu déglu won té parce que bo dugulé tay sa dialogue manam man suma la déggul ba nga wax ko Daniel nga bëgg wax ma bëgg wax nga bëgg wax ma bëgg wax ñi sétane ñu xam li ngeen di wax lan la ñu dama xam ar mo tax ma di ko waye dama ay bayyi xel tout rek né lool daf ci am solo dal waaw muy lo xamné dañ ko wara jangi wat baña yakamti dara dar bu ci nek bu yakamti téer rek té xamné bu soté dina neex togal rek bu dé sentence ak togal ba mu baax ba mu ñor ma do ko yak légui sa mujjantel kaddu inshallah waaw mujjantel kaddu bu mom moy ma ngi nuyu sama famille depuis Dakar sama njabot sama dom cheikh yi mari ak assou ñu yobale sen rak ma ngi len di wax ma ngi bëgg ma ngi contane fi ci gambia seni mbokk ño fi nek seni mak seni nijaay mais ñun ñu teye ba ñun bëggutu ñu ñibi sax déjà wa lolu tax ma ni adam baro la xamne ñun bëggutu ñu ñibi ñun mom la yegg ne ñun ñi ngi gambi té dañu bëgg dëkk gambi waaw kay ñi ngi contane bu baaxa baaxa baax may sax sama borom kër na ci am demba ali mokhtar ko de adam aïssa iliman sama demba ali mokhtar to rodo sama ngari jama jamuro may ni walel wal ya be ci non terna bi ñu li jangé say mam mat xelma len taxajar sa bujule len taxale te ku bax ci nit la xol bu ru won yow duma dem fenn dundal guddal fan amal wir amal sutura ba fekk ndar ñu jabot gi ci barke yaronte bi alayhi salatu wassalam man biya mak rek ak keur la bëgg jox ñaanal man nak mu yombu ma lool ma jox lo inshallah jeri jeuf contane na trop am la ci plateau bi because nit ku bax nga tamit yow tamit ku oyof nga be pare luñu waxtan nañ ci walu acting ak ci walu gambi té nit ku bax rek mo la mëna jox tabo bu nonu yow nga nek artiste bu mak man ma nek ko xamanteni artiste bu ndaw la ma war la am ci plateau bi nga oyofal mako lol té mu yombu ci man lol lolu sa baxay rek moko wara té ñu ngi ñaan yalla ñon luñ bëgg digante Gambia ak Senegal mu digante bi gëna neex yalla nako yalla yok amin ya rabbi barke nabi mustafa sallallahu alaihi wasallam amin ya rabbi amin ya rabbi ngeen baye xel nak yeena ngi setan tora la santé bi ñeen subscribe like and share please ha jere ngeen jëf so le mané ngeen comment